yal nañu yàlla boole jéggal te nangul fekke nañ ko ren yal nañ ko fekke ay déwén yu bare bare jàmm ji ñu fekkee yal na gën a la yàlla wasaare ko ci réew yëpp di rajee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñi bokkoon ci ñu te jiitu waral koo fekke te fekkewuñ ko yal na foofu gënal leen fii ñu jóge darajee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee ñu dugg ci xutba bi rek ndax yi dem dafa yaatu bañ koo guddal yal nañ ci yàlla dimbali allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila ayuha al-ikhwatu al-makarim kayfa la nukabbiru fi hadhihi al-yawm wa huwa yawmun alladhi yuhibbuhu Allah yéen mbokk jullit mbokk yu tedd yi mbokk yi nga xam ne yàlla daf leen di tiitaroo ñoo ngi leen di nuyu di leen yëgal bés bi lan moo war a dugg suñu diggante ak borom bi subhanahu wa taala nga dul ko màggal dafay bés mu màgg bés bu yàlla bëggal ko bés bu mu fonk ba bu ci teewee dañu war a tasbih def istighfar yu bari sabbal borom bi subhanahu wa taala ndax ñu jéggal bésu tabaski bésu jur de jaamoo ko borom bi subhanahu wa taala bésu aj bu mag bi la aju Makka bés bii mooy bés bi nga xam ne dafa ñëw ginnaaw bés yu barkeel bés bii di bés bu mag ñu seede ko seedeel ko loo xam ne lu mag la yàlla joxe ko ci muy jéggalu bakkaar ak bi weesu ak bi jëm moo taxaw bu Arafa boo bu Arafa bi ko wooree rek yàlla mën na ñu defal loolu yal nañ ko yàlla lu tax ba du ñu màggal borom ci bés bii nga xam ne mooy bés bu tedd di bésu tabaski muy bés bi nga xam ne yonent bi def de Fatima yaa Fatima ishabi ila adhiyatiki fasbiha fa inna laki bi kulli qatratin dammin an yaghfira laki ma salafa min zunubi yow Fatima demal nga toppatoo sa xarme sa tabaski nga waaj ndax yàlla dina la ci jox ak bu toq deret bu ne yàlla dina la ci jéggal say bakkaar yi jiitu ak yi Fatima ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ngay wax ni ci jéggal geeg tiyaabay ci ne pour waa dëkk bi néeg bi rek la maag yow ak sama yaay ak ñoom Ousseynou mu ne ko déedéet maag yow ak jullit ñépp ko bokk yàlla dina ci jéggale bakkaar yépp ci topp deret bu mu mënti la yu weesu ak yi dañu am bés boo xam ne dañ cee war a tudd borom bi subhanahu wa sàmbal ko ragal ko te dellu ci moom bés la bu mag ci dundit bi ñuy dund am nañu ko bëggoon a fekk te fekkew fu mu leen fekk kon ñun jaaduwul pour ñu ko dañoo war a baax ragal yàlla te dimbalante suñu biir gis ngeen tabaski bii du ren di rek tuur deret bi déedéet lekk yàpp yi déedéet yàlla dafa am lu mu ci jublu dafa am ku ñu ko joxoon waroon ko koo def te yàlla jotee ko lii bii def nga bàyyi sa xel ci loolu du ren di rek togg yàpp yi mu ñor nga lekk déedéet li tax sabab bi ak kiñ koo xam lan la wax yéen mbokk yu tëdd yi tabaski bi lan lañ ci war a jàng lan la ñuy jàng li ñuy njëkk a won mooy dañuy xëy julli après ren ngir yow tabaski yi dinañu jàngal benn ci diine xoolal nañu nag ñun ñëpp pat solo di wulu neex ñëw toog di jàpp da ngay xëy di woote hayya ala salaa hayya ala falaa allahu akbar la ilaha illa allah
ñu ne tekk rek ci biir néeg kenn du ñi ciy génn ñu new bu ñu woon ko ñu ren di la sëriñ nañ bi nañ ko xoolal doom ñi dafa dégg bu bàyyi ji dégg ŋàpp paakam dem tere ko pour ren yàlla na jëlee gaaw tere li muy wax lu dégg la intervention yàlla noonu la de day bàyyi ba nga ne teg di jàq te desul dara ndax loolu sotti mu door a ñëw intervenir pour loolu bañ a am mais ku gëm yàlla moo ko mën a xam donc xam rek mu daal di intervenir dégg kon wala nam doon na kum doon bi sey lépp yàlla dinañu ko nattoo bàyyi nag ku lay lor rek mu lay lor muy seetaan rek nga nangu muy loraate rek ba ngay sët suñ la war a reyee yàlla ñëw ak intervention ne la doon comme gëm nga man nga maa xaar maa ngi naa la xettal noonu la jullit di dundee mais du la dal rek ngay wóoru yàlla du la fal bu ñu wootee pour julli li gën a yomb ren bi ñu bari ci ñun duñu xaale ci ñu woote alxaq wala huwa alxaq yonente bi lu wax qulil xaq walaw kana murrak aw qulil xaq walaw kana ala nafsi saa yuñ nëbee dëgg di dox ci leneen lu dul dëgg safaan nañ dafa metti ñaata yoon la yàlla digle te ñu bàyyi ko fële topp lu ñu ne ñaata yoon la tere ñu bañ koo topp ca la mu tere te def li muy tere te tabaski bi xamal nañu ne yàlla mbind ñu ngi ne ñëw rek ci àdduna si pour toog rek du ñu def laa dégg dañ koy ñëw pour jàmm la dañ koy ñëw pour tabaski bi ñu jàngee ci ne dañuy dellu ci borom bi subhanahu wa taala tabaski bi def ñuy won ne yàlla kenn la ak jullit ñi benn lañ war a doon boo demee Makka bésu tey bii ay millions ujaaj ñoo fan jóge fépp nag fépp ci réew yëpp ñii ñuul ñii weex ñii ay arab lañ ñii ay chinois ñii ay amérique ñépp a daje ko amul lu la di wuutale mbokk Sénégal mbokku banlieue bi rawatina yéen waa département bu Pikine département bu Tëngéej rawatina yéen waa Mbaaw ak li ko wër événement culturel bu mag bi ngeen doon xaar di grand festival cant bu Mbaaw yegsi na groupe Sen Cant di ko organiser samedi juróom-ñetti fan ci weeru juillet 2023 ci annexe stade bu Mbaaw muy le plus grand événement culturel religieux de la banlieue di dajale jàngkat yi gën a ràññeeku ci jàngkat yi ci mboolem tarixa yi ci biir Sénégal xew-xew bu mag boobu ci diine ji di grand festival cant bu Mbaaw ñu teg ko ci président d'honneur maire bi sigil ndaw ñi sagal askan wi ci wàllu social ñeel njaboot yi di maire bu commune bu Mbaaw Abdou Karim Sall parrain d'honneur bi Serigne Djili Mbacké léegi bu Touba marraine d'honneur bi Cheikh Ndeye Fatou Ba présidente daïra Soppna bi bu Kër Mbay Fall rue 10 parrain yi Chérif Abdoul Khadir Aydara Zak bu Mbaaw honorable député Cheikh Thioro Mbacké président Déthié Fall njiitu PRP honorable député Siré Ndiaye Ababacar Doucouré adjoint au maire bu Mbaaw invité d'honneur yi Sidi Barham Gaye Kër Mbay Fall Ousseynou Wade Kër Mbay Fall Oumar Ndiaye président alliance pour le développement de Kër Mbay Fall imam Adama Faye imam Serigne Makhtar Gueye Serigne Makhtar Mbacké ibnu Serigne Bay Mbacké Djibril Diop délégué de quartier Aljana Kër Mbay Fall Serigne Ahmed Ndiéguène ibnu Serigne Moustapha Ndiéguène ca Thiès Eliman Ndioussou Seck représentant chef de village bu Grand Mbao Baye Mbay Seck Badou Thiaw notable ca Mbao Ardon Ndaw délégué de quartier Médina Mbao Concorde Serigne Abdoulaye Mandia Bayax Daour Sey coordonnateur mouvement Soppna bi Kër Mbay Fall Penda Wade présidente groupement Gëm sa bopp kay baax bu Kër Mbay Fall Fatou Kiné Ndiaye présidente Ascos bu Mbao Soxna Adjiba Kër Mbay Fall Soxna Marème Aydara madame Ndiaye soxna Ndey Diallo madame Sey soxna Aïcha Kër Mbay Fall soxna Ami Gueye madame Waj
Kër Mbay Fall Daba Diop Madame Si ca Thiès Tako Création Reine des Foulards Soda Pouy Fashion Pikine Marché Zeng Madame Waj Nogoy Gueye Italie groupe Saint-Tienne di sant bu baax mboolem partenaires yi jàpp ci liggéey bi bokk na ci Sow Natange Galas Immobilier Kër Mbay Fall Global Assistance Voyage MKFS 10 rue de Thionk Dakar programme bi samedi juróom-ñetti fan ci weeru juillet 2023 ci annexe stade bu Mbaaw mise en place 18h programme bi war a tàmbali 20h jànkat yi jël 22h30 ñu présenté mbooloo mi sant leen gërëm leen 23h ñu sargal maire bi Abdou Karim Sall joxe diplôme yi te di leen yëgal ne dinañu tànn juróom ci ñoom defal leen single ak clip neexale leen ko bés bangoog événement bu mag bangoog grand festival cant ak groupe Sen Cant te samedi juróom-ñetti fan ci weeru juillet 2023 ci annexe stade bu Mbaaw asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu